taaral dëkk bii di Ndiassane tax nañu jug taxawal lii di ànd liggéeyal Ndiassane ànd liggéey Ndiassane nag ginnaaw biñ ci amee ndigalu xalif général di xaad di Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta jaar ko ci ki yor kàddoom muy Serigne Khalifa Kounta ànd liggéey Ndiassane nag di kuréel gu mag goo xam ne yokkute Ndiassane rek moo ko tax a jóg ngir amal ay travaux yu am solo ci dëkk bii di Ndiassane kon nag mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni yéen ci bëgg a barkeelu numéro baa ngoogu 78 109 52 52 78 109 52 52 nee naa leen yokkute Ndiassane rek mooy suñu yokkute. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم jërëjëf borom Ndiassane jaajëf borom Ndiassane yàlla nañ ko yàlla fayal di wax mbokki àdduna mbokki Sénégal mbokki jàmbaar yi borom Ndiassane yi dëgg fa yàlla liggéey bu sedd bi bu sell bi nga xam ne moom moo war xorumu jàkka ji dëgg fa yàlla ñu tàmbali ko tey ànd kook waa ànd liggéey Ndiassane waaye ak soldaar yeeg ñëpp mboolem kuréel yi teewee ko dëgg fa yàlla muy liggéey bu am solo li ci yoonu yàlla nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ko waay defar rek da koy ful muy ay yiw di gërëm di sant bu baax mboolem koo xam ne teew nga fi tey nekk ci liggéey bu sell bii wax dëgg fa yàlla di ci jàpp yal na yàlla barkeel yal na yàlla yokk yal na yàlla tawfiqal dëgg fa yàlla sant nañ jàmbaar yi bu baax a baax ci seen taxawaay ci seen góorgóorlu wax dëgg fa yàlla ak seen bëgg bu dëkk rek moo waral lii wax dëgg fa yàlla kon yal na yàlla fay leen yal na yàlla yokk képp koo xam ne rek wax dëgg fa yàlla yaa ngi gis vidéo bi ñaanalal gars yi wax dëgg fa yàlla ci taxawaay bu am solo bi ñu def xorum bi nga xam ne wax dëgg fa yàlla xorumu jàkka la te jàkka néegu yàlla la képp ku ko aar rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala aar la te it liggéey bi ñoom ñoo ko taxawee yàlla na yàlla fay leen ko defee rek xam naa ñu jël kenn ci ñoom incha allahu rabbi mu leeral ñu leen rek ci liggéey bu sell bi sëñ Papa waaw di la ziar bu baax di la gërëm di la sant ci taxawaay bi ci liggéey bu sell bi wax dëgg fa yàlla kër gi yëpp ràññee la ngay soldaar di liggéey ci kuréel gu réy googu di soldaaru borom Ndiassane di la laaj rek ci liggéey bu sell bi seen taxawaay wax dëgg fa yàlla nan la ci taxawoo macha allah macha allah di gën a sant yàlla parce que lii nii mën naa ne ñun ñëpp la gënal parce que lii du lu ndaw parce que ñun mën nañ ne Ndiassane lu mu rëy rëy ñun barab bii lañ fi am kon lu ñu war a gën a mën a fonk si dëkk bi lii si la war a bokk parce que moom la ñuy xoolee suñu maam Cheikh bu mag muy suñu sëriñ bi suñu wasila moom mi nga xam ni ginnaaw yàlla ak yonent bi suñuy ñaari waajur tey moom mooy suñu lumière wallaahi kon liggéey bi jàpp naa ni su amee wala ñu koy woote mbokkum taalib yëpp dañ si war a ñëw taxaw en tant que nag di wax ci soldaaru borom Ndiassane nekk tamit coordonnateur borom Ndiassane kon dañuy gën a encouragé ñu taalib yi di gën a soññ ñu ñuy wax daal liggéey borom Ndiassane amul xaar suñu xasee ba yëgle rek wax dëgg yàlla comme ni ñu koy waxee rek waxu kilifa boo dégg rek jëf la voilà kon daal ñu ngi wooruwaat suñu mbokku taalib yëpp di leen woo si liggéey bi à cause nag di sant tamit Cheikh Omar mi nga xam ni si moom la jaar dëgg yàlla mu yëgle ko kenn ku si nekk am si sa yéene war si ñëw tuur sa ñàkk ak sa doole kon dañ koy wax moom tamit yàlla na ko yàlla jàppale si liggéey bi ñu def ak mboolem ñu ko sekkal di jégalu tamit si kàddu bu ma gisee daal liggéey bi daal bu ma xoolee wax dëgg fa yàlla lépp pas-pas la daal lépp pas-pas la te boo commencé te yàlla tax yàlla moo la ci fekk te gis nañ seen taxawaay wax dëgg fa yàlla bëriwu leen waaye yéen a ngi góorgóorlu ba pare lii nii ñuy dimbali gàmm mooy événement yi fii am parce que soo gisee fii nii yëpp dañ ko doon bari dëgg la wallaahi mais si biir bari yooyu da ngay gis ñoo xam ne war ñu fi dugg ñoo dugg ngay ñëw génnal duggal mais tey lii su amee ñu dimbali ñun soldats yi parce que boobaa suñu liggéey dina yomb parce que collectif su xasee ba am rek fii dinañ ko mën a sàmm dinañ ko mën a ormal kon daal di si woo ñëpp rek ñoo jàpp si liggéey bi incha allah ñu jàpp ci bu baax a baax kon jërëjëf Papa wax dëgg fa yàlla yal na yàlla fay yal na yàlla taxaw ci liggéey bi wax dëgg fa yàlla barkeel la sa taxawaay ci kër gi gis nañ ko yal na yàlla gën a yokk yal na yàlla aar la sàmm la ak mboolem kuy soldaar yal na yàlla fay ngi jàkkaarloo ki nga xam ne wax dëgg fa yàlla jàmbaar la ci soldaaru borom Ndiassane yi ci jàmbaaram yi ci wax dëgg fa yàlla ci liggéeyam ak taxawaayam doon koo xam ni kilifa la waaye wax dëgg fa yàlla gisul loolu dafa sumni mbubb bi gis rek ne liggéey bi rek ak nekk ci terrain bi rek moo am solo muy Cheikh Omar Kounta
yàlla nañ ko yàlla fayal ci liggéey bi nga xam ne mooy ànd taxawu Ndiassane wax dëgg fa yàlla ak it mboolem kuréel yi nekk ci dëkk bi moom mu jiite groupe boobu wax dëgg fa yàlla nañ ko yàlla fayal kon bu ko defee Cheikh Omar dañ lay laaj liggéey bi nga xam ne moom ngeen tàmbale tey muy liggéey bi nga xam ne moom moo war xorumu jumaa ji ak taxawaay bi ci am wax dëgg fa yàlla ngeen commencé ko nii commencé gas dëgg fa yàlla war a taxawal xorum bi pour aar ko def ay liggéey nan ngeen ko incha allah taxawalee ak lan moo ci seen jëm waay incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw ba ñu sant yàlla ñu ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ñu laajee loolu moom macha allah dañ si sawar a toon liggéey bi moom daanaka liggéey yàlla la rek parce que waanal masajida lillahi jàkka moom yàllaa ko moom kon lépp lu bokk si jàkka ji rek daanaka mooy néegu yàlla si kaw suuf kon nag loolu suñ si bokkee si liggéey boobu sant yàlla la moo waral ñu am si cawata parce que liggéey gën ta foor liggéey bi liggéey gën ta màgg liggéey bi ginnaaw nag bañ si amee si ndigalu xalifa bi Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta xalif général de Khadria yàlla na ko yàlla may ko wér bañ demee taataan ko gaaral ko mbir mi lu ñu bëgg mu nekk magul islam mag bu baax mag bu sell mu ne lépp loo xamante ne luy taaral dëkk bi la bu leen masi xaar sax lépp luy defar dëkk bi mën ngeen koy defaral lii moo nekk kàddoom si kanamu porte parole am mu seedal ñu may ñu ndigal nee na aca nañ si nekk boobu ak léegi nag alhamdulilah wéetuñu si parce que wéetuñu si mbokku dëkkandoo yi mbokku taalibe yi mooy ba ñu wootee lu gën a jafe si doomu aadama mooy nga woote nit ñu wuyu si la te joxoo leen dara kon nga xam ne du yow soo sentir ne yow la rek beneen problème day xew foofu kon ñi ñëpp yàlla suñu borom moo tax ñu teew ak ci barke Cheikh bu Mouhamed Kounta moo tax ñu ñëw taxaw fi seen liggéey bi bàyyi seen lépp kon nag liggéey bi kontaan lañ si am parce que yàlla may ñu bokk si doomu aadama yoo xamante dañuy taxaw si mbiru yàlla loolu si sant yàlla la ko parce que dimanche tay bi mun nañ koo boole si histoire dimanche yi parce que am na ñeneen ñu ngi si yeneen milieu ba yàlla def na ñun ñu nekk si milieu xurumu juma Cheikh bu Mouhamed Kounta ngir taaral ko ngir jëmbal ko ñun loolu moo nekk suñu tànk tay ginnaaw nag bañ ko commencé yàlla dimbale nañu si ay kéemtaan yu bëri parce que mbir yàlla rek moo si am solo sooy commencé yàlla kenn ëpp yàlla mooy doole yëpp mooy kattanal lépp bañ ko commencé ba tey wéetuñu si na parce que suñ si wéetoon li ñu mën nii wala li ñu def ni duñ ko def nit ñi seen doole ñu ngi si ñëw seen kattan ñu ngi si ñëw xeebuñu seen dërëm xeebuñu si seen dara seen ñaan yi tamit ñu ngi si ñëw ñun nag leen rek lañ siy dolli mooy ñu ñaanal ñu yàlla buñ si gis suñu bopp lépp na nag na nekk si di wajillaay yàlla rek tax ñu def ko te yàlla ñu si yàlla muccal noon yi ak seytaane yàlla ñu si yàlla defal te lépp luñ si yéene yàlla na ko yàlla yeggale wasalaamaaleykum wa alhamdulillah angele ka ala tanu ambi ala barkada aka kira sallallahu alayhi wa sallam fo ambi an balma silame o bele jele wele parce que ni Ndiassane foro doro partout dans le monde be ni Europe la parce que ni ko kunta bi jien fambe te kunta e kiamu ni ya fodoro ki kunta doro bana i donné do don ba do ba fo ko kunta ko lu donné do ko kunta kama se kiki yera présenté ki ka fo kunta do ka bi do ke bi bo yorom na kon sun na foro ko kunta e alakira mode kira sallallahu alayhi wasallam yalla yone nako pour mu defar aka jogo ñuma ngla mo gla kon naw yera misri jola o ne mama ceka yoy kira sallallahu alayhi wasallam taram medina watimna afero la ka fen vola mu yeri o misri de ay misri de folo jo kon naw mboro sebala kon ambe ala tanu ambe ala barkada amon bi foli ka ambal maslame be mali ko ka ni mali nyaka ani burkina fen talibé o be bara adele la Ndiassane bara do sans frontière tala ma ni yake ala ba sare sarab ti am bolo ati machi bolo ala de bi mo sara kon a beflani ni mama yi ni orokala yake yere de wassalamu alaykum ku sopp borom Ndiassane ni ngir taalal dëkk bii di Ndiassane tax nañu jug taxawal lii di ànd liggéeyal Ndiassane ànd liggéey Ndiassane nag ginnaaw biñ ci amee ndigalu xalif général des Khadres di Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta jaar ko ci ki yor kàddoom muy Serigne Khalifa Kounta ànd liggéey Ndiassane nag di kuréel gu mag goo xam ne yokkute Ndiassane rek moo ko tax a jóg ngir amal ay travaux yu am solo ci dëkk bii di Ndiassane kon nag mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni yéen ci bëgg a barkeelu numéro bangoogu 78 109 52 52 78 109 52 52 nee naa leen yokkute Ndiassane rek mooy suñu yokkute.